ñëw mu faj aajaati. Diop nu bàyyi la nga nuyoo ak les chers internautes de Serigne Babacar Diop TV. a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah xaw nu ko yaa mu xëy wa bika nasta'in. ñu ngi nuyu mbokk internautes yi góor a jigéen mag ak ndaw ñi nga xam ne ñoo ngi topp chaîne bi Serigne Babacar Diop TV ak suñu plateforme yi lu mel ni TikTok bi ak page Facebook yi ak Instagram yooyu yëpp ñu ngi gis ni ngeen koy toppee di leen ñaan ngeen abonné ak di gën a partagé incha allah. merci beaucoup Diop ñu lay remercier bu baax a baax sa disponibilité Diop ba léegi rek ak suñu rubrique bonheur conjugal nu ñëw rek waxtaanee benn ponk bu am solo ndax mi ngi tas réewum Sénégal muy wàllum impuissance sexuelle tey wàllum impuissance sexuelle boobu nga xam ni dafay dal góor dem na ba muy tas ménage yi divorce yi bëri na waaye tamit lii di adultère bëri na si mooy jigéen boo xam ne dafa am borom kër gi mënulu ko dara ñu si bëri na nga koy wuti feneen tey jii fléau yooyu yëpp Diop lan moo ko waral si réewum Sénégal. waaw xam nga li ko waral bëri na tey damay mën a wax ne. sëy moom nit ki du nekk chaque jour en forme. li ñuy wax baisse de forme wala baisse de libido day am. léegi nag tey su fekkee ne góor bi xëy na daan def benn performance bi dem ba mu wàññeeku automatiquement dafay jàpp ne moom instant bi ni mu koy résoudre mooy dafa war a def ut ay comprimé naan ko comprendre nga loolu mooy solution bi fekk ne parfois nit ki dafa war a bu tollee ci yenn situation yi na xoolaat alimentation am su fekkee day seere na fexe seere bi dañ su fekkee yaramam day tàng na fexe naan lu ko seral su fekkee ay suuf tànkam day tàng parce que daa am yoo xam ne bu nee si nit rek du ànd ak mu am kàttan day mel ni moteur buy tàng dootu am doole bu ko defee day gis ñoo xam ne fu ñu gisee sentir baisse de libido li ñu war a def traité wu duñ ko def dañuy dem dégg diw am na garabu ngóora ñu jël naan diw am na garabu maanaam garabu ngóora bu nekk ñu naan ko bu ko defee heure suñ ko naanee ñuy gën a wàññi seen doole tàmmal ko seen bopp nag ba nga xam ne suñ ko jël duñ nekk góor fi ne da ngay gis jigéen ñu bari naan la man sama jëkkër te naan doom ba mu koy jàpp te taxul sax maanaam mu mën dara ci man comprendre nga am na ñoo xam ne tey seen comprimé dañ koy bàyyi seen bureau wala seen bouteille yi ñuy naan bu ñu waree wàcc lañ koy utiliser dem am ñoo xam ne ci yoon bi dañ koy jëndee tellement tàmmal nañ seen bopp nekk dépendant te fekk impuissance dafa am ñaar waaw dafa am boo xam ne ci ndox bi la boobu mbooleem ñi am tële ci ndaw yëpp moom moo leen ko def bu ko defee nag su fekkee ne fajuwuñu ci côté ndox bi lu dolliwaat ndox bi mën ko gën a may doole dañuy dema dem ba duñ nekkati góor bu ko defee dañuy dem di jël garabu ngóor te fekk loolu garabu ngóor faju ko ak ki nga xam ne dafa màgget sidditam siddi di sonn nga xam ne tey su njooloon day dem ba gën a gàtt su réyoon day dem ba tuuti su taxaw siggoon day dem ba sëgg amatul doole xam nga kooku sidditam tam noonu lay mel léegi nag kooku moom tey mën na jël garabu ngóor parce que sidit bi moom dafa bàyyi toll na foofu mais ki tollul foofu moom feebar faju la war a def. tawat gu la jaaxal lool nga dëkkee wër ay traitement ngir sa wàllu wér-gi-yaram Serigne Babacar Diop mooy solution bi mu ngi fii ci Dakar booru poste courant Kër Ndiaye Lo mën nga ko woo si numéro yi 77 755 24 24 wala nga woo ko si 77 864 25 89 Serigne Babacar Diop la solution pure. Diop bu ma la déggee bu baax a baax mooy képp kuy ndaw magaloo nga dem ba am problème impuissance sexuelle du comprimé moo koy faj du pompe moo koy faj du foo dégg waaye mi ngi jaay garabu kàttan na koy dem jëndi da ngay dem faju ji waa ndax yiy gàllankoor góor fi ne du weesoo stress ndax stress moom bëri na tey nit ki te stress mënul dëkk moom xam nga stress ay fan la bu nit ki stressé mën nañ comprendre benn fan ñaari fan war na deñ su nit ki amee parfois taux de sucre am yéeg parce que nit parfois nga jëfandikoo suukar ba nga xam ne sa yaram day fu mu toll mu ngi xasan parfois soo ko wokkee mu tërgën
wala ngay saw bu tegee antoo te fekk sa amoo diabète mais li nga consommé suukar moo bëri boobaa da ngay fexe suukar bi dañ. moo tax bu njëkk dañ daan wax naan mag ñi dañoo fonkoon senjeng bu ñu mësee sentir ne seen yaram suukar bi bëri na rek dañuy xooj senjeng di ko naan bu ko defee suñ ko dee naan day lugg suukar bi génn ko ñu saw ko bu fekkee itam sentir nga ne da nga am baisse de forme nga fexe sa alimentation dañ naan nee nañ góor lu weex la war a gën a bëgg ci lu saf suukar mooy defal ay ndefaan par exemple nga jël reenu si déemu bukki jël reenu senjeng jël reenu caxat boole xooj di naan yooyu yëpp boo koy def dina la dimbali parce que loolu mooy médecine traditionnelle quoi. sama sëriñ ki nga xam ne dafa tàmm foo ba awram bi nooy nepp kooku lu ci solution. waaw xam nga ki tàmm foo ndax fi ne bari na ñoo xam ne masturbation moo dem ba nooyal seen awra dem ba yàq seen ndox dem ba tax nekkatuñu góor 100%. am ñoo xam ne hémorroïde bii lu mën a nooyal awra góor da koy delloo nooyal ko seere bu bëri infection maanaam infection am na góor yu bëri dañ koy am te duñ ko xam comme ni ko jigéen di amee jigéen ñu bëri tey dañuy am infection duñ ko xam parce que odeur vaginale foo koy gis muy am rek xamal ne loolu infection moo koy def wala perte blanche wala tey booy def rapport muy saf di metti comprendre nga mais dañ sotti eau de javel loolu yëpp kii moo koy def infection te góor da koy am jigéen da koy am góor na bu ñu koy amee duñ ko mën a xam parce que bu dee jigéen da am présence odeur kii bi odeur vaginale am par exemple perte blanche am bu ñuy def rapport muy saf mais bu dee góor yooyu yëpp du ko am ni ñu ko mën a xamee mooy safa saf bu bëri yaram buy tàng articulation yu metti ndox bi oyof wala parfois sax mu am impuissance fekk na infection moo koy def. d'accord waaye sama sëriñ jigéen nga nekk ak sa borom kër ba ndogal boobu dal ko mooy mu dem ba amatul kattan est-ce que yoon la wala xel mën na ko nangu nga dem bàyyi ko. waaw xam nga souvent jigéen dañ may woo sama jëkkër dafa am impuissance dama lay wax ne la yow tey ki la takk yaakaar la am ci yow bu wéree ngay ànd bu feebaree war nga ko mën a muñal jàppale ko mu faju na gis ñoo xamante ne jigéen ñoo xam dañ naan la man moom nay neex rek nay dëgër te nit mënul dëkk ci dëgër ndax tey ku yàlla may ak ku mu mën a doon parfois nit ki mën na am baisse de forme léegi nag baisse de forme boobu bu amee jigéen bi xëy maanaam jotul boppam am na jigéen ñoo xam ne pour ñoom sax ju dañu war a jot seen bopp waaw bu ko defee léegi mujj day sonal jëkkëram ba problème bi mu am day gën a yokk ndax sa jëkkër am problème mu impuissance nga dem wax ko ci mbedd yi wax ko ci maanaam àndandoo yi ba moom si boppam mënatoo ko jàmm soo leen waxee ñaari baat ñett nga ne ko waxal sa lii waaw waxal sa impuissance jug ci comprendre nga bu ko defee dëkk waaw kooku noonu moom mooy yokk impuissance ci këram bu ci këram waroon a wér du wér su jëkkëram waroon a faju day découragé am na góor ñoo xam ne sax dem nañ bu découragé ci faju parce que jàpp nañ ne mënatuñoo wér. macha allah say jaamu yàlla la bu si ndogal juddoo rek nunu muñ te jàppalante te yàlla tax aimer partager et commenter. di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati